Rewmi 24 TV. léegi lu tax ma génn ñaawlu attitude maître Khourouaysi Ba boobu nga xam ne dafa def une communication parce que balaa muy àgg foofu dafa préciser ni li muy wax moom la engagé man xam naa ko bu baax moom xam na ma bu baax man xam naa luy communication parce que xam naa li muy def kon bu taxawee ni moom day jël responsabilité bi li muy wax moom la engagé que nguur gi gagné na match bi c'est comme un match de football boo xam ne au dernier moment la nguur gi gagné kon Ousmane Sonko mënatul bokk mais noonu la jël moom xam na L29 lu mu wax mënatul bokk ci benn compétition électorale maanaam premier tour ak deuxième tour s'entend bi mu ne les élections parce que ci français la wax te man ci olof lay wax kon loolu communication bu mu def exprès la parce que bëri na ay relais yoo xam ne pare nañu ci wàllu communication pour wesaare loolu tout de suite on a vu des gens poster et écrire selon son avocat Ousmane Sonko mënatul bokk ci ay élections donc parce que wax boobu dañ koy jox crédit parce que c'est son avocat qui l'a dit donc li ma doon wax parmi la défense de Ousmane Sonko am nañu relais woon pour intérêt Ousmane Sonko parce que fi mu nekk nii foog nañu àgg nañu ba ci cëppaandaw li lii c'est de la communication boo xam ne dafa pernicieux dafa am lu ñu ci jub léegi nag man du ma tudd kenn mais ku ni fàng rek ñu def fàng ñu tamit kon lii lu leer la ci sama bët man lu war a leer la ci opinion bi que am na ñoo xam ne dañu ànd ak ñun te nekku ñoom ñun liggéeyaluñu parce que lii même bu doon dëgg sax de communication booy wax waa samaak nag mu nekk loo xam ne du benn dëgg parce que L29 dafa ni supérieur à 6 mois avec sursis maître Doudou Ndoye ak juriste ñi nga ñu am xam-xam ci wàllu droit yëpp pénaliste yi surtout ñoom ñëpp soutenir nañu loolu kon du benn maître Khourouaysi Ba mooy ñëw def dans le subconscient populaire benn message de découragement ak benn message de préparation de l'opinion ci laayalee ko avocat Ousmane Sonko bu wax ne Ousmane Sonko mënatul bokk ci processus électoral non je regrette parce que loolu du waree fam te li mu ci jublu ñun xam nañ ko man xam naa ko kon je dénonce avec la dernière énergie cette communication orientée de maître Khourouaysi Ba dès les premières heures du verdict pour dire que nguur gi gagné na Ousmane Sonko mënatul bokk ci ay élections loolu du dëgg en droit du dëgg tout court kon loolu manipulation la ak orientation de l'opinion li leen koy woon mooy reprise selon son avocat Ousmane Sonko mënatul bokk ci lii mënatul bokk ci laa lii c'est vraiment regrettable mu jógee ci défense Ousmane Sonko yii laa doon déplorer yu mel nii laa mënul woon def